asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ba tey ci jàngat yi ñuy def rek dañ koy bañ di tegle bis bu set rek moo tax buñ ko defee ci même bis bi sax ñu dugal bi bu subaa ñu dugal bi ci des lii mi ngi jëm ci xew-xew bi nga xam ne mooy li dal ci kaw imaam Serigne Mame Balla Mbacké di doomi sëñ Modou Rokhaya dëkk Daaru Salaam ñu ngi koy masawu di masawu itam umma islamique bi yépp ndax lii ci kaw lislaam la dal comme ni ñu ko waxee rek ndax waxtu wi nga xam ne mi ngi jiite julli lislaam rek la taxawal yàlla la fay tudd xutba bi lépp rek ci lislaam rek la jëm kon doonatul Serigne Mame Balla Mbacké rek mais day koo xam ne fa mu taxaw dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay boo xam ne bu rëy la ci lislaam imaam lu rëy la kon d'abord symbole la bu mag ci lislaam ba noppi nag doon koo xam ne ku am solo la ci yoonu murit ndax sëtu Serigne Modou Mamoun la sëtu maam Cheikh Anta Mbacké la waaye nag mbir mi gannaaw bi yooyu yépp jàlle yàlla da caa def sutura ka ko bëggoon a faat lam bëggoon antuwul ndax du dogalub yàlla lam bëggoon a defit antuwul ndax keroog daal Mame Balla ab dundam jeexut léegi nag Mame Balla ci boppam li ko dal moom suivi psychologique ci boppam war nañ ko defal maanaam nit la koo xam ne lu mu dëgër lu mu gëm yàlla quand même il a frôlé la mort maanaam nit nag bu demee ba jàkkaarloo ak dee te dee yóbbuwu ko dañu war a waxtaan ak moom ba mu dellu si ndax fam demoon sori na daa jàllul kon di ko saytu di ko jege di waxtaan ak moom lu am solo lay doon loolu fii rek la fii ci Afrique rek lañ dul def yu demee noonu waaye doomu aadama dafa rëy dafa am solo doomu aadama dañ ko war di toppatoo surtout bu yenn yi dalee ci kawam loolu mooy li ci jëkk ki nga xam ne itam yoon teg na ko loxo normalement procureur de la République bu région Diourbel waroon na génn bu yàgg def une conférence wax ak sénégalais yi au nom de la République du Sénégal leeral lenn ci tàmbali dossier bi ak yenn ci circonstances yi li ci des ñu bàyyi ko ba yoon di fi liggéeyam ba mu àgg mais lu mën a xew nit ñiy coow kii dof laak du dof ak di ci dugal ay waxu politique ak yooyu déedéet lii yéen ñiy wax ne dafa dof seen wax kontul yéen ñiy wax ne doful seen wax kontul li compte li am solo mooy bu fekkee yoon dafa établir ne kii dof la day fekk ñu boole ko ak ay spécialiste ay psychiatre ay médecin yoo xam ne yoon daf leen a agréé ñu xool ko waxtaan ak moom établir un bilan de sa santé mentale et physique bu boobaa bu dee dof la it dañ koy interner maanaam du nit ku woo xam ne nit war naa dox bat gisaat ko ci mbedd mi ci at yii ñu nekk ñu interner ko ci hôpital psychiatrique di ko faj di xool di ko toppatoo di ko saytu ba xam ni xel mi dellusi na rëccu na lim def ñu door ko dugalaat ci société bi bu fekkente ne établir nañu bilan bi xam ni kii dara jotu ko ñu atte ko atte nit koo xam ne daa bëggoon a rey nit homicide volontaire la bëggoon a def prémédité ou pas ñu établir loolu lépp def enquête yi ni mu waree tëj ko ak aussi benn rigueur boo xam ne dina firndeel ne kat am nañu état boo xam ne bu fort am nañu justice bu fort bu am taxawaay ngir sàmm ak yelleefu doomu aadama yi mais waruñu rek bu dossier bu nit bu politique taxawee ñu génn def ay kii yéeg wax état bi
l'État doit rester fort, force doit rester à la loi, alors que bu fekkee c'est un citoyen boo xam ne amul ci wàllu politique dara laalewul ëtt politique dara ñu ne ñu def silence radio. doomu aadama état Sénégal war na xeex ci at yii di ñëw ba dundu doomu aadama nekk loo xam ne mooy nekk centre d'intérêt bi gën a am solo ci république. képp koo xam ne jël nañu bakkanam ak Sénégal gépp yëgandoo ne jël nañu bakkanu doomu aadama ci réew mi ci lu yëgul ci lu jaaduwul. bu xale réeree ñu yëg ni ñun ñëpp sunu doom réer na ñu di ko wër état bi déployer moyens yi mu war a déployer ba keroog muy feeñ. bu nit reyee nit itam xam ne def na loo xam ne ku ko def dinañ la jaaral ci yoon woo xam ne balaa koo nit a xalaata defati ci réew mi dana doon lu mu seetaat ko wala boog accident la woo bu yéeme lay doon. mais tant que doomu aadama amul valeur ci réew mi tant que doomu aadama mi ngi continuer ñu di ko traiter comme ni ñuy traiter nit fii ci réew mi koo ëpp doole won ko koo jekku noggatu ko koo man toroxal ko. te bu ngeen demee ci yoon bu la ëppee pexe noggatu la fa, bu la ëppee doole won la ko fa. nit dana la tooñ sax yóbbu la ci yoon, teg la ci yoon boo xam ne day gën a metti sax la ngeen jëflante ci mbedd mi. yooyu tànk deñul justice bi du am crédibilité bi mu war a am ci bëtu sénégalais yi. il faut que li ñuy wax fa mbaxane doone benn ku fa dem yëg ne ki nga dendal solul mbaxane du nawle ki nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool. ki nga dendal amul loxo bu gën a diis wala bu gën a jotale li ñuy wax ay baralon ëpp la dugg di nga xam maay kan, di nga yëg maay kan déet. yooyu dafa war a jeex. nit daa war bu jaaxlee bu demee ci kanamu yoon, bu fekkee moo tooñ ñu teg ko ci yoon, bu fekkee tooñul ñu jox ko dëgg ba mu yëg ne dëgg am na fi. mais tant que lii xew mi ngi xew di xewee nii te danger bi ci nekk ci maslaa bi ak nëppal bi ak jéggaloonte bi nii mooy mën nañ ko traité de fou, libéré ko dans 2 ou 3 ans mu récidive rey fi nit. bu boobaa dañuy wax ne dogalu yàllaa ñëw te fekk demeewul noonu. dañu waroon a traiter un dossier avec toute la rigueur nécessaire, avec tout le sérieux. ki war a rey te reyul ñu lijjanti ko ba teg ko ci yoon. ki ñu waroon a rey mu mucc ñu toppatoo ko ba traumatisme bi nekk ci moom day maslaa nii di wax di rey rek. mais sëñ bi frôler la mort c'est un événement qui n'arrive pas tous les jours. bis bu set doo xëy jàkkaarloog dee. dañuy wax rek na nga jël sa bàmmeel teg ko ci sa kanam. yooyu ñuy wax ngir soññe ngir nit ñi wéy ci ak njub bokkul ak nga janoog loo xam ne wóor na leen lii sa bakkan mënoon na cee des. te du bis bu set mu dal doomu aadama te kum dal du bokk ak kum dalul. sëriñ bi ñu ngi lay massawu Mbàkke, ñu ngi lay ndokkeel ci mucc gi nga mucc. ñu ngi lay ñaaxaat ci njub gi nga nekkoon nga gën ci sax, ndax ñëpp rafet nañu njort ci saw doxin ci biir julli bi rek ne yow ku jub nga. waaye ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax. ñu ngi lay masawu bu baax. lu metti la. fii nag la mbokk di amee njariñ, fii la xarit di amee njariñ, fii la wëllëre di amee njariñ, fii la kilifa di amee njariñ. na ko ay kilifaam taxaw ba li ñu war a teg ci yoon lépp ñu teg ko ci yoon. sëñ bi amul taalibe am doon xalifa fi barab, loolu bakk na koy fekkee. yi ñuy wax yépp day fekk nga tal ko rek. waaye ku dee du doon sëriñub kenn, du doon xalifab kenn, du doon borom këru kenn. ku dee daal dee na. muy procureuru Diourbel, muy procureuru Fatick, muy commissaire de police région bi nga xam ne moom moo yilif mbir mi. région boobu war na am taxawaay bu mat sëkk ci mbir mi. ñu ngi koy naqarlu bu baax, di naqarlu itam interprétation yi ci nit ñi di def ak ñi koy jéem a woyofal ak ñi koy jéem a politiser. ce n'est pas une affaire politique, ce n'est pas une petite affaire non plus.
mbiru bakkanu doomu aadama la kon na ci état bi taxaw nim ci war a taxawee wane ci rigueur wane ci sérieux wane ci force loolu mooy warteefam. Si force doit rester à la loi, voilà une occasion de le prouver. Si un État doit être fort, voilà une occasion de le prouver. S'il y a une justice dans ce pays, voilà une occasion qu'il ne faut pas rater. kon ñu ngi soññaat état bi bu baax état bi moo yor dossier bi du Mame Balla Mbacké du ay mbokki waa ji déedéet c'est une affaire qui entre dans les mains de la justice du Sénégal te war nañu génn communiquer wax ak nit ñi état bi daa am occasion yoo xam ne toujours daf koy rater ci war a wax ak nit ñi wax ak ñoom ñi ñu gouverner war nañ ñu gën a joxaat cër surtout à certaines occasions ñun ñi ñu gouverner itam loolooy tax ñu gën leen a jox cër gën leen a respecter gën a jàpp ne ñii ñu yilifkat ay kilifa dëgg lañu loolu nag daa war a am ci biir war a am ci biti mais kii daal am nay mbokk warees na koo taxawu ci biir ak ci biti psychologiquement mentalement moralement ci biti justice war na koo sécuriser parce que du n'importe quel bis lay taalaat otoom di fa dem en oubliant que benn waaye nga fa bu bëggoon a jël ba kanam loolu du yomb de kon nañ ci am taxawaay bu baax te góorgóorlu ci salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu